asalaamaaleykum mbokki xarit yi ñuy teewlu ci info réew mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax comme niñ koy defee rek saa su nekk di dugg ci réew mi di xool ñi nga xamante ne rek ñooy borom xam-xam yi nekk ci réew mi di seq ak ñoom waxtaan yu am solo tey nag ñu daal di seet si ki nga xamante ne rek mooy oustaz Makhtar Sarr xam naa ne nag doonatul kuñ leen di présenté xanaa kay dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak askan wi nga xamante ne rek ñoo ñuy seetaan saa su nekk oustaz ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa salawatullahi wa salaamuhu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidi al awalina wal axirin muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa ashaabihi bukratan wa asila asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu soxna Rama noo ngi la fay nuyoo di la nuyuwaat di la ziyaara bu baax a baax ñu lay fay oustaz di yëkkati nuyoo di ko teg ci sa loxo nga tegal na ko ci waa info réew mi yëpp ñii seetaan fu ñu mënti nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di teg nuyoo bi ci sama ayca ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax oustaz di la ziar di la joxaat sa wàccuwaay bu baax a baax xam naa rek ñu dugg ci waxtaan wi xam naa fi ñuy dooree tey rek mooy li nga xamante ne rek mooy troisième vague bi nga xamante ne yaa ngi koy dégg ci réew mi dégg nga li nga xamante ne mooy nombre de morts yi nga xam ne moom la def ak cas yu bëri cas yi ni ñu yokkoo tey ban jàngat nga ci def ak noo ko gisee. waa jërëjëf ci sa laaj boobu en tant que ku gëstu tuuti ci diine ci wet googu lañ gën a mën a waxee ndax boo demoon laaj médecin yi danañu waxee ñoom ci seen wet walla nga laaj docteur yi fajkat yi ci wàll googu danañu wax ci seen wet mais ñun wàll gi nu féete dafay wàll goo xam ne yu mel nii bu amee dafa am nuñ koy jàngatee muy feebar boo xam ne dafa wàcc di dal ñu bari waaye yemu ca di faat ñu bari dafa am loo xam ne bu ñu ko defee am na yoo xam ne faaw dañuy dal ñu bàyyi xel ne li ñuy tuddee almasiya muy mooy yàlla dafay am al asaar muy ay njeexit maanaam ay conséquences ni nga xamee ne bu amee lekk goo lekk gu jaarul yoon mën na la jural feebar boo amee naan goo naan bu jaarul yoon mën na la jural feebar noonu tamit la bàkkaar di mën a juree ay nattu moo tax ñun ci sunu jàngat ci wàllu googu noonu la balaa ñaareel li koy indi ki gëmul yàlla mën na ko tuddee catastrophe naturelle su amee taw bu bari bu wàcc nga laaj ki gëmul yàlla mu ne la catastrophe naturelle feebar bu wàcc am ñu bari ñu mu dal mu ne la catastrophe naturelle ak yeneen i jàngat yoo xam ne ñoom foofu lañ koy jàngate mais nun démb rek ci lay def sunu aaxiru zaman di ci waxtaan sunu yenant sallallahu alayhi wa sallam daf nu jàngal xadis boo xam ne Abdullah ibnu Umar moo ko nettali ne dañoo toog rek nekk Madinatu Munawwara toog rek yenent bi dox utal sinu bi mu ñëwee ba yegg si fekk ñu toog ñi toog ñëpp nekk muhaajiriin mooy ñi gàddaay bàyyee ko Màkka ñëw Madina groupe ba ñooñu rek a fa nekk mu leen yéen waa muhaajiriin juróomi yëf yi bés bu leen ko yàlla nattoo maa ngi ñaan yàlla sax mu musal leen ngeen fekkee ñuy jëf-jëf jooju ndax heure bu nu ko jëfee sunu borom dana ca teg juróomi yëf benn bi laay tudd ndax mooy dëppook laaj bi nga ma laaj ci tawat bi ak troisième vague bi dugg si mu leen ida daharal faaxishatu fi qawmin bu ñaawteef bu mel ne ngóor jigéen ak njaaloo feeñee ci am pénc xataa yu'linu biha nëbbatuñ ko mais ñu dem ba di ko fésal wala lam tadharil faaxishatu fi qawmin qattu xataa yu'linu biha illa fasha fihim taa'unu wal awjaa'u allati lam takun madat fi aslaafihim alladina madaw peste dana wàcc ci seen biir bu ñaar yooyu tasaaroo muy njaaloo ngóor jigéen
te peste mooy feebar mu mel ni corona bi jamono yu nekk ak na muy tudd ay jamono dañ daan wax ngas daan wax choléra daan wax Ebola daan wax nangam mais yooyu yëpp léegi tuddatuñ ko mais corona la ñuy tudd mu ne dana dal ci seen kaw ak i métit ak i feebar yoo xam ni seeni maam ya jiitu woon xamuñu ko woon kon ci sunu wàll bu ñu nekkee ci àdduna boo xam dafa dem ba ñaar yi ma wax ñu banaliser ko muy njaaloo ngóor jigéen Sénégal daganal na njaaloo ca jamonoy Senghor la ñu lancé yàlla défi ne yow mi ne bu leen ko jege far sax waxuma jege mais dañuy may jigéen moo na mën a am possibilité su ko bëggee ñu jox ko carte mu dem di njaaloo police bu ñëwee mu won ko carte moom bu ba ko mu dem te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne njaaloo bu demee ba tasaaroo tiit naa lool ndax su boobaa mbugalum yàlla buy wàcc ñépp lay matale kenn du des kon su fekkee ñaar yooyu noonu le am nañu ci pénc mi am ci pénc yi ñu koy fesal muy njaaloo muy ngóor jigéen fekk mi ngi am ci ruq yi fekk mi ngi am ci biir néeg yi fekk mi ngi nekk lu nëbbu bàkkaar ba ka ko def la concerné digganteem ak boroomam kenn yëgul mokkam ko seqal su boobaa duma ya cee am ca kooko lay yem ci àdduna ak alaaxira mais bis bu nu ko publicité comme ni àdduna bi def Nations Unies jël benn agenda LGBT porté ko ne dana ko tasaare ci àdduna bi yëpp menacé gouvernement yi ne sax ku ko ci nanguwul indemnité yañ la doon jox jàppale yañ la doon jàppale mën nañ cee jóge mën nañ cee teggi sunu loxo président àdduna bi ñu ci bari tey nangu ñenn ñi di niigal naan pareeguñu ñenn ñi di wax ci kaw seen population wan leen ne du am mais ci suuf ñi ngi koy doxal lu mel ne Sénégal yu mel noonu nag bu amee bokk na ci liy indi ñuy wax première vague ak deuxième ak troisième mën na dem ba 100 vague mën na dem ba 100 vague ndax sunu borom moo nañu lépp lu leen dal yéen a ko fàgg maanaam mbiri tëbu rek ñëw ci hasard mais sunu loxo dafa nekk ci biir léegi nag bu fekkee dafa am taataa boo gis fii ndox mi di ñëw ngay fomp di fomp mu të jeex të wow war nga to moom yàgg na nga poser question ne waaw ndox mi lu ko fi indi feebar bi dugg na première fois ñu tëj ñu xañ ñu bari seen liberté couvre-feu takk leen masque yi raxas leen loxo yi gel yi dem ba manqué sax ci pharmacie yi masque yi ñu ko doon jaaye ay jamono ba muy door 400 ki 500 mujj gi la wàcc ba 100 francs ak 50 francs fan yi sax dégg naa yokkaat na mesure barrière moytu leen daje yi arrêté xew yi ngénte yi dëj yi sax bu ñu robee dañ naan nañ tasaaroo jumaa yi yu bari tëj ñu ne dañuy bëgg a xeex ak feebar bi ñu def ko 1 an ñu naan kaa ngi wàññeeku bañ naan léegi tey mu jeex sant ñu yàlla de gërëmuñu ko de mais ministre ba lañ wane muy pàkkar ñee ki nitam ñu ne ko waaw góor ministre bi ndax ni nga xeexee feebar bi gestion bi jaar na yoon yàlla toog rek di seetaan ci diggante boobu noonu la ñu tàmbaliwaat yu bon yi nga xam ne moo doon jur merum yàlla ñu tàmbali di ko defaat ñu xëyaat ne 3e vague dikk na 3e vague dikk ñuy dégluwaat ñu ñuy waxaat même discours yi takk leen masque yi raxas leen loxo yi moytu leen daje yi mais loolu lañ defoon def nañ ko ba pare léegi saafarawul lu xew gannaaw ñooñu moom ci côté boobu la ñuy waxee léegi ñooñu jàpp naa ne dañoo war a déglu waa diine wax leen merum yàlla li koy saafara mënuñoo def lu dul bàyyi lu bon wax naa ko barki démb fii ci télé bi jamono nawet bu dikkaan doonewu leen ko ndaw doonewunu ko ndaw da ngay dégg añ nañ dënd yi
ñun ca Saalum dëkk ba ma dëkk Ndramé Escale nekk naa ndaw ñuy tëgg ndënd di wër koñ yi naan borom dëkk nee na aj nañu ndënd yi maanaam kenn ñemeetu la làmb kenn ñemeetu la tànnibéer kenn ñemeetu la sabar kenn ñemeetu la ndaga kenn ñemeetu la simbu ndax lan nawet bi dikk na dañoo bëgg ñu bàyyi pom yi ngir yàlla wàccee ndoxum jàmm ñu baawu naan ñaan ko ñoom xamoon nañ ne mooy yàlla day tee sax ndox wàcc waaye Sénégal bu dul woon a corona bi balaa yàgg léegi ñu ne am na grand combat yu am ci période nawet corona tax ñu annulé ko mais nekkul nawet a tax ñu annulé ko te période bi may wax ak yow soxna Rama bu weesoo feebar bi baykat yi ci àll bi ñu ngi toog ci xottu gerte ñu ngi toog ci nen ndax dafa taw première taw bi rëy tawaat ñu am yaakaar ji dugub ji gerte léegi gerte ga sax na dugub ma sax na suñ borom téye na ndox mi demal Bawal demal Saalum demal tund yu ni mel tey ñi nga toog bu toogee fi mu toll nii ñaari semaine ñett tawul musibaam ñoom ña ngay ñaan foofu waaye ñeneen ñaa ngay foofu feneen concert yaa ngi waroon a continuer di am bëri na artistes yoo xam ne li tax ñu annulé seen concert du dara lu dul corona bi dëgg la mais pas nawet bi nañu arrêté ndënd yi wala nañ aj ndënd yi nañ ko daan defee pour ñaan yàlla mu taw kon ma jàpp ne troisième vague bu amee te soppiwunu doxalin inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim sunu borom nee na bu ngeen changé wul comportement du ma changé li ma leen di teg te nag loo ci mën ci dégg fi mu toll nii moom tële am na gouvernement bi tële na fajkat yi tële nañu hôpital yu ñaan fees na morgue yu ñaan tey armée lu Pikine boo demee dañ ñaan fi mu toll nii fees na dañuy jël bàmmeel ya di gasaat di suulaat ca bàmmeel yi ñu suuloon ñu yàqu ña nga xam ne nii tey seeni yàq fënax na suuf sa jël na wàllam ñooñu la ñuy ñëw gasaat seen bàmmeel pour suul ñeneen benn bis ñuy tudd dizaine yu ñu suul ci armeel kon est-ce que waruñoo def ndëpp nationalu diine mooy woote journée tuub dellu ci yàlla te muy lu dëggu ñu bañ ko naxee yàlla ndax yàlla kenn mënu ko nax ñaari daal jàppal fekk njaaloo bi mi ngi mel nii ci dëkk bi auberge yi hôtel yi meuble appartement yu nu meuble yi fekk njaaloo gaa ngi tasaaroo ngóor jigéen gi léegi dem ba am fitu di bëgg affiché wu am sax bal ñu leen di porter seeni combat di leen défendre ci réewum jullit waxuma troisième vague mais 100 vague boo sàgganul mën nañ fa yegg